Ministre, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, chers collègues députés. Monsieur le Premier ministre, dama bëggoon a intervenir sur ressources yi jógee ci hydrocarbures yi. Budget 2025 bi 72 milliards moom lañ ci programmé pour jëlee ko ci pétrole bi dugal ko ci budget bi. Conformément à la loi 2022-09 du 19 avril 2022, effectivement, on a très bien respecté les taux. Fonds de stabilisation 14 milliards, Fonds intergénérationnel 7 milliards, budget général 50 milliards. Également sur le listing des projets prioritaires, là aussi, la loi a été respectée. Il y a un ensemble de projets qui ont été listés dans la loi de finances. Il y a 50 milliards de budget général qui nous ont financé. Seulement, il y a des acteurs qui ont solo, les acteurs de la pêche, les napokati, des mareyeurs, des femmes transformatrices. Boo xoolee 50 milliards te boo xoolee 50 milliards bi daf ci am 40 milliards yoo xam ne ba tey député yi xamuñu de manière précise fan la jëm ndax dañoo def fonds pour le renforcement des investissements structurants dans les pôles territoires 30 milliards saa ñu wax détail bi ak lan mooy composition bi ñu defaat beneen ligne programme d'investissement structurant pour 10 milliards tout court. Donc ni ñu ko libalee mënut a permettre ñun ñu apprécier le caractère prioritaire de ces dépenses alors que la loi dafa wax ne c'est les dépenses prioritaires que ça doit financer. Donc loolu moo tax ñun ñuy proposer à ce que ñu jël ci montant wu 40 milliards boobu bu fekkee mën na nekk pour financer ko les acteurs de la pêche ci ñu nekk Ndar Kayar département de Rufisque département de Mbour Jifeer Kafountine ba Cap Skirring war nañoo mën a dérouler ay programmes yu am solo jëm ci ñoom lu mel ni aquaculture. lu mel ni yeneen programme yi yéen war a mën a identifier parce que tey pays du Golfe yi seen pétrole baa ngi waaj a jeex ñoo ngi xool yan économie en tout cas alternative la ñu war a développer bu seen pétrole bi jeexee donc ñun waruñu xaar ba pétrole bi di waaj a jeex ñuy def loolu dès maintenant lañ ko war a tàmbale te yaakaar naa ne aquaculture bu ñu ko développé def ay ferme aquacole ci plage yooyu mu tudd dina doon activité buy am solo yoo xam ne dina mën a jariñ les acteurs mais de manière générale monsieur le premier ministre. Équité sociale ak territoriale dafa sooxe ci réew mi Saraya élèves Saraya yi war a ñëw na jënd ay fournitures scolaires alors que ay tonnes or la ñuy exploité ci seen suuf Popenguine Ndayane ña fa nekk te indemniser wuñ leen ñu indi fa port bu toll noonu te gisuñu seen bopp muy waa dëkk ba fu mel ni commune de Diass Kirène nekk fa am ay dëkk yoo xam ne amuñu ay château d'eau amuñu eau potable je crois que loolu moo tax ñun ñuy proposer à ce que dans le programme du gouvernement chaque ministère a un programme d'équité territoriale et sociale. Ministère des collectivités territoriales kese waru ko jël en charge mais tous les secteurs ci gouvernement bi dañu war a am un programme équité territoriale et sociale. Merci beaucoup. Jërëjëf honorable Maguette Sène. Honorable député Bara Ndiaye, vous avez la parole. Honorable Marie-Angélique Mame Selbé Diouf se prépare. Monsieur le président Assemblée, monsieur le premier ministre, mboolem député maa ngi leen di nuyu bu baax di wax monsieur le premier ministre rupture am na Sénégal parce que c'est la première fois ma gis déclaration politique générale ka koy def sol garam mbubb maa ngi la ciy gërëm bu baax c'est la première fois itam ma gis ñuy def déclaration politique générale ñu ne nañ ko dagg dem julli ji loolu tamit ñu ngi la ciy gërëm di la gërëm tamit ci dundalaat gi nga dundal Caaroy 44 loolu tamit képp kuy der gu ñuul mi ngi la ciy gërëm mais nag di la sant tamit ci jël gi nga jël Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul màggal ko bañ koy jàngalee ci école yi loolu tamit ñoo ngi la ciy gërëm di wax nag Pastef les patriotes seen waa ji du cuune sénégalais sénégalaise seen premier ministre bii du come parce que nag discours am bi mu ko waxee ba léegi opposant bu ma xool yaa ngi nelaw fi nga toog parce que nag seen yalwaan daa këpp ndax discours boo xam ne wax dëgg yàlla laal na fépp ci xam-xam rek la ko teg kon am nañ yaakaar bu baax dina wuute lool nag ak le 3 février 2003 Idrissa Seck defoon na fii déclaration politique générale di wax ba timis liñ jàppoon ci waxam mooy dinaa jàppale góorgóorlu xeex njublang teguñu ci dara ñu jàpp ko ci njublang
kii nag bu soobee yàlla dana wuteeg moom ndax damay wax ne làmmiñ wu dul fen cër yu dul mooy xel mu sell mu dul gaaw a juum moo ciy sax te suñu référentiel bi ñu am ci di guy nga xam ne mooy vision prospective bu 2050 kenn mësul gis kuy jaay mat ñu ne mattum guy lay jaay kenn mësul gis ku tëdd ci lal ñu ne lalub guy la tëdd wala buntub guy moom suñ borom da koo seppi ci garab yi def ko garab dong la mën a doon kon suñ projet bii àgg rek la mën a def ak réussir mënut a def leneen insha allahu taala di la ñëw nag di wax ci situation entreprise yi nekk Sénégal muy entreprise locaux yi ku ne xam na ne entreprise nationale internationale yi dañuy ñëw Sénégal ubbi fi entreprise ba noppi di leb FONSIP te loolu vraiment jaaduwut Lat Joor daana wax gandu tabax waaye damay wax ne gandu leb loolu moom économie patriotique bi nga wax léegi patriote économie bi nga wax vraiment dàqonte na ak fonds yi état yor ñu koy lebal ay entreprises étrangères loolu moom na dakk problème sous-traitance tamit dafa am muy jël ab entreprise étrangère ñëw sous-traité leen ba pare daw ak xaalis ba nañuy fay entreprise nationale yi ci source ba développement durable gaz am na Sénégal te am na ay doomu Sénégal yoo xam ne mën nañ jël auto essence même pas 2 heures de temps ñu monté ci benn appareil muy dawee gaz def nañ benn station sax fii ci Bargny jàpp naa ne ñooñu ku leen jàppale danañ mën a tijji ay station yu bari te fooy dem 30 000 boo amee 10 000 francs da nga dem mën nañ ko ci dëkk village yi mën ko ci lu mel ne ay courant tamit mën nañ ko ci utiliser vraiment loolu bëggoon naa nga jàppale doomu Sénégal yooyu parce que dinañu dimbali environnement bi bu oto yëpp di dawee gaz parce que gaz bi moo gën a moyen 60% bu dee courant tamit moo gën a moyen 60% donc suñ ko dee def yaakaar naa ne pollution bi dina normal te loolu dafay am résultat ci développement durable su loolu jàllee nag baykat yi ak dëkki kaw yi muy Kajoor ak Bawal ak Siin ak Saalum yaakaar nañ la lool ci li leen të depuis 1960 ba léegi muy aw yoon wuñ jaar maa ngi lay ñaan ni ngay mayee courant yaag Saint Michel dëkki village yi na nga mayee noonu ay yoon dëkki village yi ambila maan yi ak Jakarta maan yi nee na seen mbir ba ñu ko réglé waaye na ànd ak yërmande ak ndànk-ndànk. asalaamaaleykum jërëjëf honorable Bara Ndiaye. Honorable député Marie-Angélique Mame Selbé Diouf, vous avez la parole. Honorable député Mohamed Sall se prépare. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Assalamu alaikum. Monsieur le Premier ministre, maa ngi lay nuyu di nuyu les membres du gouvernement, les secrétaires